muuma yaa ngi doog a ñëw ah yow daa mel ni sa kii bi ana paaka yoro yaa ngi lépp jeex na lépp jeex na ah man de foogoon naa ne du jeex paaka yi mais yii xool ni soble rek la man ah man naa rek ah man de man sa paaka yi ah moo na paaka yi dox na de wa ah lii lépp nga jàpp lii de lii nga jàpp ab xaalis moom doo ko joxe ab xaalis moom doo ko joxe waaw wuyu ma man ah lan waxante moom foo ci toll atti bi baax na waaw waaw kay jëm xaalis ah Kole moom toogut xamu fii di wër rek ah te patron su ma yëgee ne ko gisuma ko mu ne ma yaa ko def express nga ko def moo tax doo ko nangoo xool yàlla nay dox rek ba dugg armée yi ñu sang ko moo xam cim salaamaaleykum man lii laa xamut mooy lan salaamaaleykum maaleykum salaam ah na nga def ngay tey yaa ngi ci jàmm baa ngi ci jàmm mbaa dara météo la sant nañ ba alhamdulilah alhamdulilah ñu laay barikàlla sant yàlla rek alhamdulilah ñu laay kay waaw góor gi waaw mun na fa amoon benn affaire bu ma bëggoon a business quoi boo ma bëggoon a bis waaw waaw benn kóol rek benn kool waaw waaw man daal wax dëgg yàlla nii ngi may gisee nii fii ma taxaw nii maanaam 2 heures du matin ba tey maa ngi waaw avant nuy añ du mooy 2 heures du matin waaw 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 avant nuy añ ba tey maa ngi sama men mbokk laay wër mu dugg ci dëkk bi rek te wa gën jaaxle naa trop moo tax yàlla boole ma ak yow yow kon lii moo tax ma fekk la fi ça fait l'occasion kóol bi daal góor gi dara sikku ci xam nga rek période tabaski bi nii xam nga da ngay jaaxle wax nga dëgg suñ kër fee ma ne dañuy def cotisation pour jënd xar dëgg la ma ne woon naa business sama kóol bi rek bi ma ko jëndee léegi sax yàggul yow lii dafa rafet waaw gis nga lii dafa rafet daa niveau tey la fi ne téléphone bi góor gi ni nga koy gisee nii moni bi waaw mën nga koo jël def sa poche moni bi dañ koy démonter si kon téléphone waaw loolu pour ñi sàcc la quoi pour ñi sàcc la ñaata nga koy jaayee nag waaw kóol bi waaw bëggoon naa 35 de maanaam maam 35000 maanaam juróom-benn junni loolu bari juróom-ñaari yii loolu bari na yii dimbale ma rek ngir yàlla lii kay nag moom dafa bari danga ma koy wàññil yaa may dégg waaw ñetti maanaam nga ma ci mënoon a dimbale daal ci junneeg juróom-benn téeméer daal góor gi junneeg juróom-benn téeméer mënu ma ko yokkal sa loxo déedéet mënu maa yokk waaw mais yokkal sa loxo parce que damay joxe cotisation xoolal dëgg la téléphone bi rafet na waaw yaa may dégg waaw wante nag fii nañ naan wax loo man waa léegi yow loo mën a joxe mu gaaw loo mën a joxe kii kaay booy nang ma jégal de kaay góor gi waxal ci kóol bi loo mën a joxe waaw ci yow laa nekk leen def salaamaaleykum maaleykum salaam mu gaaw rek naka yi tey alhamdulilah maa ngi jéglu de maa ngi jéglu de dama bëgg nga dimbali ma rek waaw yow saa waaj yow tam doo ma bàyyi nag damay jënd kay bàyyi ma wala boog teel non dama ko yàgg waaw jégal ma de dama bëgg nga dimbali ma rek xoolal ma téléphone bi ndax kii ma ko bëgg a jaay léegi kóol bi dara sikku ci quoi niveau tey la dimbali ma ci rek dara sikku ci bàyyi ko mu xoolal ma téléphone bi waaw téléphone de léegi moom non kooku moom amul benn problème foofu amul benn kii wuy ma mooy pochette bi quoi waa père may ma dem def ne dama koy xoolal génne yow non téléphone bu baaxul lu ñuy tëjji yow man maa la wóolu la waaw mu ne lan la waaw mais amul batterie di amul batterie non waaw wax nga dëgg batterie maa ko bàyyi woon ka xam nga daf vidéo maa ko doon chargé mais li garaawul man sama kër ngi fii ci ginnaaw xoolal mën naa dem jëli batterie bi léegi diggante bi yal na yàlla guddal lenn laa la bëgg a leeral soo bëggee téléphone am na spécial fu ñuy jaayee téléphone mais mën naa jënd bii te téléphone boo ko jëndee am na fooy jaar foo xamante ni mën ngaa bañ a ñàkk sa téléphone sax bu waddee gis nga téléphone mbedd yi bul dugal génneel téléphone dama ko bëgg am lu ma ci bëgg téléphone bi cing-cing yaa ngi koy wër xam nga cing-cing yi waaw maanaam moins 5 buy ñibbis ca sin waaye da lay yóbbaale yaa ngi tooñ quoi yow yaa ngi tooñ téléphone baaxul non mais da ngay tooñ yow daal danga ko bëggoon a dóor jërëjëf dafa xoolal dafa collé affaire bi fii pour wax la yal na yàlla te aussi pas bi neexul deret de bu génnee fekk leen ci otom bi du baax mais yow moom saa saytaane nga quoi yow oui ma léegi damay dem jëli batterie bi comme ça ma téye la ma xam naa war naa fees jërëjëf yal na yàlla guddal jaajëf waay grand jaajëf waay dégg yow nag yal na yàlla gàttal saw fan beneen bi ci tege mooy dama bëgg ñu bañ a am benn werante ñu doxantu ba police Mbacké bii rek te yàlla police lan
non déet man na maa jënd téléphone bi comme li nga wax. léegi da ngay jënd wala jëndoo. police laay jëndi ji. man bu ne maa fayal ma fay luñ ci xam ma xam na noonu la demee. góor gi xuy ma. waaw gis nga jaayum téléphone lii laa la koy jaayee lii nga koy jëndee ah li fi waa ji wax war boo tax nga dañuy dem police. booy dañuy dem police. waaw non force. waaw léegi garaawul quoi léegi maa la doon jaayatuma la indi sama téléphone. kon rom ma. ngay wax affaire kon police ne bëgg nga police trop. yow nii rek ngeen di def ah du ma boole di jaaxleeg jàq ak lii waa ji naan jàq naa jaaxle naa boole lépp may bëgg a dee kole bëgg maa rey nga nekk fii di fen naan ay téléphone bi da ngay jël moni bi di ko lekk bu la neex. gis naa appel yi kat waaye xam nga ni fan place bi ak xat-xat yi wàccaayu tabaski bi sànq laa yëg sama téléphone bi say appel ma lay woo nga tamit pare jotuma la